Aca top c'est parti final poids léger baa ngi noonu waaw waaw final poids léger ndeysaan fii ci Ngalagne nous sommes le 20 décembre 2023 diggante Gentleman Belobé waaw waaw Mbaye Diouf Bélé ndeysaan Gentleman Belobé moom ngeen jàkkaar lool Mbaye Diouf moo ñu woon ginnaaw Gentleman moo def élastro bi ci mbagg bi Mbaye Diouf Bélé moo yor ngemb lu ñuul li def sengoor bu weex bi Mbaye Diouf Gentleman aca final poids léger waaw waaw diggante Mbaye Diouf Bélé Gentleman Belobé waaw waaw Mbaye Diouf Gentleman Gentleman jël na Mbaye ndeysaan xale yaa ngay bëre waaw waaw Mbaye Diouf moo ko finalu daaw poids léger yi moo ko jëloon moom Mbaye Diouf waaw waaw del si waat na ren moo ngi finalu waat ndeysaan waa Bélé la mais nee na Ñaaxar la yoroo Gentleman Belobé la dëkk le grand champion Odel Dior suñu Papa Diatta ndeysaan final poids léger maa ngi noonu diggante Mbaye Diouf Bélé Gentleman Belobé aca poids lourd 32 litres inscrit waaw du am combat préliminaire tirage direct lay doon di leen fàttali ba tey ñu ne ci poids lourd Mamadou Moustapha Sall le roi de Qatar Pierre Marie bu Mbour moom ci poids lourd yi Gentleman Mbaye Diouf waaw waaw xale yaa ngay bëre de ndeysaan dañoo tolloo doole waaw waaw Ñargalo moom ci poids lourd yi Mamadou Sim Fissel moom ci poids lourd yi Basirou Tine Ngoundiane moom ci poids lourd yi Babacar Tine bu Ndondol moom ci poids lourd yi Bleu Blanc Ngoundiane moom ci poids lourd yi Itel Mobile Farabougou moom ci poids lourd yi Sel bu ndaw moom ci biir Cheikh Tidiane numéro 2 moom ci biir Léo Boyar moom ci biir waaw waaw top 5 bu Thiès moom ci biir secteur ne Galangue moom ci biir Ibou Ngom Italie moom ci biir poids lourd yi cey championnat Qatar day ris na de waaw waaw di xaar ñeneen ndeysaan lambu yaa ngi fi paaj ñëw leen waaw waaw aca final poids léger baa ngi noonu 3 minutes de combat Mbaye Diouf Bélé Gentleman Belobé daf ko amaare Gentleman sëbu benn loxo jëgi ko taxaw xale yaa ngi ca combat ba tey ndeysaan final poids léger waaw fii lay
xew fi ci Ngalañ bokk ci commune bu Ouro région de Kaolack ndeysaan 5 minutes de combat normalement première mi-temps waaw c'est normal dem nañ pause ñëwaat ba tey ci final poids léger 100% Général TV ndeysaan gars yi dem nañ pause ñëwaat final poids léger diggante Mbaye Diouf Bélé Gentleman Bélé waaw dem nañ pause ñëwaat ginnaaw bu ñu bëre première 5 minutes dara amul diggante Mbaye Diouf Bélé ak Gentleman bu Bélé waaw Gentleman moom lañ jàkkaarloo Mbaye moo ñëwoon ginnaaw ndeysaan drapeau bu ndaw bi 100 000 lañ leen ci tegal c'est pour la petite catégorie ñu tànn seen sens Gentleman bëtt na ko Gentleman jël na Mbaye waaw Gentleman Bélé daan na Mbaye Diouf waaw ndeysaan Gentleman Bélé jël na poids léger yi waaw ci kaw Mbaye Diouf